koy fexe nga xañ ko nag doo ko fi defee du ma ko fi defee donte yow li ngay xañ waaje di ko soxoree buñ ko yëkkati woon teg ko ci sa loxo sax mënoo ko doxal waaye daal yow li la neex daal mooy ne doo ko doxal du ma ko doxal dama kon nag loolu mooy kon du dox rek lay tekki bu ma ko doxaluloo ko keneen du ko doxal mooy du dox rek kon du fi doxee daal moo yàq suñu lépp waaye dëkk yi may déglu yëpp suñ dagale woon waa dëkk ba loo ko dooree ci fukki at ba ca ña am juróom-ñetti fukki at ba juróom-ñeenti fukki at kenn ku nekk ñu ne loo man andil nangam lañ bëgg a defar wallahi buñ dajalee seen man-man yi dana fekk ndeketoo lañ doon wuti takk morso yu xonq yëpp mi ngi woon ci seen biir dafa doon nelaw rek waaye ñoo ko xeexutoon waaye buñ ko xeexee rek mu taxaw ba taxawal leen lañ bëgg mu taxaw lépp taxaw su boobaa ñu ne yéen mag ñi xam xalaat andi leen yéen mag ñi ñoom li leen di laaj nag mooy xalaat ndax yéen a fi gën a yàgg yéen a gën a xam li yéen a fekkee démb bu fekkee tey waaye léegi nag li ko yàq léegi nag bu ñu mag ñi nañ indi seen xalaat ñu ne yéen ndaw ñoom laaju leen xalaat xam nga li ñu leen laajam seen poos ak seen doole waaye li yàq tey suñ penc meeg dëkk yëpp boo fi dagale woon réunion xale ba gën a ndaw mooy gën a goog yëkkati ne mostasu looy wax mu ne kàddu dama ci am xalaat yow ku la laaj xalaat ndaw kay yow li ñu la laaj mooy demal nga joxe sa doole ji da nga yëkkati sa xalaat ji tañ bàyyee xalaat yi mag ñi waaye su fekkee kay yow li mag ñi moom boo ko bëggee jël looy def yow li nga moom mooy joxe doole wala joxe alal mag mi moom li man xamatul doole xamatul alal xalaat la mën a joxe yow nag nga bàyyi sa ànd bi nga waroon a toog muy ànd ab def dara ak yëkkati sa ñaq ak sa alal ne man damay dem ci ànd bi gën a yomb mooy àndam mag ñi mooy laaj xalaat réunion yëpp moo tax ci réeroo dong lay mujj réunion boo ki dégg dañ doon réunion ma ne ko mbaa réeroowu leen ku ma ko wax ma ne ko mbaa réeroowu leen réunion yu bëri réeroo rek réunion boo xam ne dana bëri koo mere woon mënoo am accès ci moom nga mën a nag sànni xale kàddu ne may ma ñi ne ponse ñu la wax mu ne may ma ciy sànni kàddu dama am kàddu gu ma ciy sànni sëñ Maodo si mu baax ma doomu Mawlaay sëñ Abdul Aziz Dabaax dafay wax ne mbooloo moo dem nit ne may ma sànni kàddu boo xeboo baare sa xar-xaram bi ak sa bopp bi kàddu gu ñuy sànni mën naa xaañ ku ne su ko defee nag ma cee bëgg a sànni kàddu yëpp dafa am kum bëgg a xaañ rek xam na kum mere woon ut na accès bu mën a jaar amu ko tey nag am na occasion mu mën faa wax joo xam ne ku ne dana xam ne wax ji diwa ko moom kooka tamit ne may ma maa bëgg a tontu xam naa ci kàddu waxaat dara duñ ko fa jëlee waaye bu ñu seetoon kenn ku ne lim man ci famille bi ñu jox ko ko kenn ku ne lim man ci dëkk bi ñu jox ko ko kenn ku ne lim man ci parti bi ñu féetale ko kenn ku ne limu man ci association bi ñu jox ko kenn ku ne lim man ci daayira bi ñu jox ko wallahi léppay dem xam na ñoo xam ne denc xaalis lañ man mënuñoo joxe xaalis nag xaalis boo koy dénkaane da nga koy seet ka ko gën a bëgg te koo xam ne tamit ci ji jamono boo ko laajee mu ne mi ngi nii donte la nga ko joxoon sax moom dana la jox lu ko toll waaye du wut booba ba tey baax na ndax ji jamono ñaareel booy dénkal ku mën a fay rek moo ci gën a bëri ku mën a fay moo gën a bëri waaye ba fi mag ñi nekk koo fi dénk fanweeri junne nga takk ko morso bi nga ko takkee yow yaa koy tekki waaye ji jamono kat koo fi dénk fanweeri junne mu ne yàlla ñëw na faj soxlaam ba pare soo ñëwaatee nag mu ne dimbale ma nag soo ko boo ko soxlaa rek nga teel ma koo wax xam nga loolu du jub teel ma koo wax rek bu ma bett te dañ la am ma dénk la foo ko teg ana jub ana ragal yàlla bu la ko teelee wax nga lañ bëtu fu ne nga dem ba dagale ko nag tabaarakallaahu door ko jox su boobaa yow joxoo ko yem la dénkoon mais yeneen nga ko jox ndax mën naa xam bam la koy jox 150 000 ya boo demee lépp bee 10 000 ya yow na bi nga ko jox 150 000 yi la 1000 francs nga ca 2000 nga ca 500 francs nga ca weccat sax nga ca ba mel ni sëriñ Abdul Aziz mu baax mi dafa mosoon a ñëw Ndakaaru am benn alal mu am kum ko jox ne ko téel ma lii toog ba ngoon rek yàggul dara ngoon rek su bëggee la ko jox ngoon mu ne ko man kat demal li ma la joxoon ma caa soxla nangam waaja ca lay xendu fu ne mu dem di lijjanti ji ba sonn ba mu ñëw ne ko jàppaaleel ci lii mu ne ko xaat fekk xaat jot na dénk la 150 000 jox ma ci 50 000
nga dem ca marché ba fu ne nga dem di jéem a lijjanti loola ñëw ne ko jàppaleel ci 25 000 yi ba ci kanam mu ne ko xaat xam nga ne kooko kon bu dénkaane ba xamoon ñaari fan ñetti fan du ko jot ci dara kon nag loola lépp moo yàq suñ penc mi ki mën a denc xaalis nañ ko jox jamono jii nag man li ma gën a xóolu booy dénkal ko mën a fay moo gën a bëri dénkal koo xam ne bu ñu soxlaa taxamuñu mu mën ñoo lebal waaye tamit dénkal koo xam ne bu sànkee la nga ko dénkoon tamit moom mën na koo fay te mu nekk ko am jom am ngor bañ am dignité am personnalité am diine bañ ko yat nekk ku ragal gàcc te bëggu ngóora ku mel noonu lañu war a dénk xaalis waaye ku xemale yaa bon yaa soxor waaw góor mu xemale ñaari baat yooyu waaw góor ak yaa bon yaa yaafus ku xemale ñaari baat jarti dénk xaalis kon ñi mën a denc xaalis nañ ko denc ci association beeg daayira beeg mbootaay geeg parti yi ña mën a laaj am na ñoo xam ne yàlla leen may ku ñu laaj nga jox leen ñi mën a laaj ñu ne yow lañ sas laaj bi waaye tamit ñi mën a summeeku ngir liggéey ñu ne yow déwa leen jiite jàpp leen ngeen summeeku ca liggéey ba ñi xam xalaat nag nuñ koy defee su boobaa ñu laaj mag ñi ñu joxe xalaat waaye léegi joxe xalaat moo gën a yomb ci métier yi ndaw yi dañ koy xëccoo mag ñi tam ndaw yi seen rôle mooy laaj joxe alal ak ñaq mag ñi seen rôle mooy joxe xalaat waaye penc moo dajeeg réunion ba xale ba gën a ndaw mostasu jox ma kàddu dama cee am xalaat ñu ne woowaa lañ ko war a wax ma yow kenn laaju la xalaat yow doole lañ la laaj ak li ci sa poos bi mag dëgg moo am expérience yi démb am tey bu ko nattalee rek bu joxee xalaat mu baax ba mel ni benn buur bu kàccoor dagale population ba ne leen bu subaa da ngeen ma tabaxal benn bâtiment boo xam ne du hegg ci asamaan te du laal suuf diggante asamaan ak suuf rek lay nekk suba nag na ngeen ci bàyyi xel na ñëpp xëy si jéem maa tabaxal bâtiment boobu bu ngeen ko defut ma rey leen fekk booba nag avant mu koy def dafa rey mag ñëpp ba mu des ndaw ya ndaw yëpp ñëw ak seen doole dajee ñiy wàccee seen tuba yaag ñii sol ay bodéeg ñii sol ay jiin ñii sol kabak gannaaw ñii sol weeri gannaaw taxamuñ sax bëti gannaaw mu ne baax na dem leen bu suba mag ñëpp rey naa leen moom jeex nañ ci dëkk bi su ko defee léegi daal li ma soxla ci yéen ñoo xam doole ñi le ngeen tabaxal ma bâtiment boo xam ne du laal asamaan te du laal suuf ci diggante jaww ji lay ne léegi nag dem leen mag ndaw ya dem boole kook jàq ne ñun de xam naa suba rek la ñuy dee buur bi armée bi ma xamee dooleem ji te lim ñu sant xam nañ ne manta ne ñun danañ dee te fekk nag avant mu leen koy sant dafa leen wax ne yéen nag laa wax ne dem leen kenn ku ne rey baayam ak yaayam ñoom ti mi ngi dem kenn ku nekk rey sa baay rey sa yaay ba mu am ca benn xale bu ñor moom mu jël baayam denc ko rayut ko léegi nag ba leen buur bi waxee noonu suba laay xaar góor googu xale bu góor boobu xam ne rayutoon baayam dem wax ko ni ko bàyyi ñun de xam nañ problème buur bi de dafa ne bu subaa nañ ko tabaxal bâtiment boo xam ne daal du laal asamaan du laal suuf te fokk ñu def ko am nañ doole buñ ko defut mu ray ñu mu ne waaw buur bi dafa ñor lii tax mu ray loo na mag ñi mag ci pénc ci xalaat lañ koy doyee yéen nag ay ndaw ci pénc doole lañ koy doyee léegi nag rey na borom xalaat yi bàyyi fi borom doole yi dana leen liggéeyloo ba ngeen dee waaye bu ngeen demee rek maa ngi nëbbu nag wax ko ne ko buur bi d'accord nañ waaye daal dañ laa terelee nga dimbale ñu rëddal ñu plan bi tey buur bi dee de gaa yëpp daje buur bi dajee ñëpp daje mu ne waaw li ma leen santoon daal fer yaa ngi béton baa ngi ciment baa ngi ndox maa ngi suusaa ngi tabaxal leen ma bâtiment boo xam ne
du hegg ci asamaan te du yegg ci suuf ci diggante jaww ji lay ne ñëpp sëgg jàq tiit benn xale bu am ñor mi reyutoon baayam ne ko waaw buur de sami'na wa ata'na d'accord nañ ci li ñu sant ndax waxi buur jëfee la sant waaye daal comme yaay suñ kilifa dañ lay ñaan ci sa tedd nga ak sa fooraay nga rëddal ñu plan bi boo ñu rëddalee plan bi rek après ñi mën a jeexitalu ki sa barkeb tànk yooya mën a def li ñu sant buur ba sëgg si Guinée xam na ku rayut baayam de mag ñaam na ku des de ci lañ dem vérifier ji ba ndeketoo xale bi joxe xalaat boobu mooy ki rayutoon baayam moo waral baay ji moo leen jox xalaat bi foofa la mbir ma doxee yàqu moo tax kon pénc mi dëkk bi association bi daayira bi mbooloo mi nañ bayee xalaat ya mag ña su ko defee nag laaj doole yi ak am bi ndaw ñi moo tax mag ñi daan wax ne mag dana toog ci ron piliyaanam wala mu toog ci ron sajaadam di seen la nekk France yow nga dem ba France taxaw ca kaw montagne yaag étage yu gudd ya te fekk gisoo dara mag dafa am expérience bu démb bu am bu tay buñ leen géntee ci pénc mi fi ñu hegg duñ fa jëm nañ boole xelaatu mag ñi ak doole ndaw yi dëkk bu ko jël dem mbooloo mu ko jël dem état bu ko jël dem association bu ko jël dem famille bu ko jël dem waaye foo defati dajee xale bàyyee ko fële ak ab jiinam wàccee tubay ja naanaam mostu siw naan may ma cee am xalaat ñu ne ko yow lañ laa xalaat loo hut yow kay lañ lay laaj mooy joxel 2 millions te kat bu ñu la dee bâtiment bi del xëy si boo ko mënut ki la war a xëyal jox ko li muy xëyee yow loolu lañ la laaj waaye sa xalaat kenn laaju ko ana mag ñi nag 3e âge ñu ne ñu ngi nii ñu ne yéen nag dajale leen seen xalaat nuñ koy defee ak fuñ koy war a def ak nu ngeen bëgg mu mel waaye léegi ndaw yu bari dañoo jàpp ne mag ña xamuñ xalaat koo wax ñu ne kii waaye jamono dépassé na ko fekk yow mii la dem yow la jamono dabagut yaay ki tardé yaay ki nga xam ne doxoo sax moo tax jamono yow sax maanaam dabagut la waaye kii nga ne jamono dafa ko dépassé kii mooy ki dépassé jamono moo tax léegi ndaw yépp li leen sànq mooy sovantal xalaatu seen yaay yi li leen tardeel mooy maanaam fooyee seen xalaatu baay yi ku la ci sa baay woo xalaatal la mbaa sa yaay nga ne non mère bi xamul dara non paa bi xamul àdduna paa bi la gën a xam àdduna ndax moo la njëkk ci àdduna bi xam àddunaay démb xam àddunaay tey yàgg sonal sa maam ba sa maam gërëm ko yow doo tus xamoo dara lu dul topp téléphone yu bon yi ñuy ngacc sa ndoxu bët mi nga jël sa nopp yi takk ci sa casque bi muy yàq sa nopp yi nga wàccee sa jiin bi ba sa njiit la yema ngay feeñ boole ko xasaw xut tilim nga jàpp ne yaay ki xam dara fekk xamoo tus kon penc mi nañ laaj mag ñi xalaat te laaj xale yi doole te wàññi réunion yi réunion réeroo rek lay jur réunion li ci ëpp du defar dara fexe ba am leader rek àdduna lépp leader rek moo koy doxal ku baax ku jub ku ragal yàlla ku am volonté ne ñëw leen ñi dem ku dem ma dem ku demut ma dem kooka tamit nag ñu ne ko kon yow doyloo nañ la ci sa xalaat ci sa lépp jiital la mu ne li ngeen ma doyloo dama leen koy dellooxaat nañ bokk doole ji maag yéen a ko bokk ak joxe bi nañ jël xalaat yi delloo ko mag ñi luñ bëgg ci dëkk bi mu sotti luñ bëgg ci région bi mu sotti luñ bëgg ci association bi mu sotti luñ bëgg ci famille bi mu sotti suñ ko defee rek am jàmm sànni soxor ak iñaan fële yëg ne nit ku nekk résultat wu mbokkam mooy résultat am yëg ne nit ku nekk résultat wu maanaam ndamal mbokkam mooy ndamam ndax buñ koy nettali famille bi rek la ñuy wax famille njaayeen ñoo fi def lii famille njóobeen
ñoo fi def lii famille Ñaseen ñoo fi def lii famille Siise yi ñoo fi def lii. xam na loo xam ne bu xasee sotti kenn du ko adressé ti nit mais dañ koy faj dañ koy mujj ko adressé askan su boobaa nag boo giitalee askan wi ci sa bopp rek lépp dox waaye suñ penc mi lépp ko yàq loolu rek ko yàq xañaan soxorante xañaan nga sax duñ ci xemati ne du fi am mais dañuy dem ci maam man yi sëriñ yi ñu jéem laa liggéey ba loola sax échec bu ko kenn yëkkateeti gaa yi dugal la ci seen xaatim yooya mu xamas yaak mu salas ya sëf laa sëf bëgg a diis su ko defee loola dara du ci amati dutuñ ko waxati xanaa àllaaxira lañ koy tuddeeti moo tax kuy weddi affaire yi xaatim yi ak yooyu nga xamut Maam Alaaji Malik mu baax ma bañ ko laajee xaatim moom noo ko gisee mu ne gu dammu ga sax yàlla buñ ca dugal Malik waxuma la gu dammut ga kon yooya jarta weddi lu jara alquran maanaam àdduna lépp dafa tegu ci ay texte dafa tegu ci ay norme dafa tegu ci logique yooyu yëpp nag lu ca tegu rek mën a dem kenn mënu ca dara même bu ko yàlla dogalee te fekk gërëmul ko tamit dana am waaw ndax yàlla dana dogal gërëm dana dogal te du gërëm wala yarda li ibadihi l kufra kéeféer moo ko dogal mais gërëmu ko iman nag moo ko dogal te gërëm ko kon lu bon yàllaa ko dogal mais gërëmu ko lu baax yàllaa ko dogal te gërëm ko kon nag nañ boole suñ am yi te ñu ndax ñi mën a dem ca kanam kenn ku ne lam man nañ ko baxee loolu jàngee nañ ko ci noddu Abdullah ibnu Saydin mii li muy amee noddu gi mu jaaree ci moom waaye yonent bi dafa ne ko demal nga jox ko Bilaal nga sakk ko moo la ko dàq moom mooy koo xam ne maanaam moom moo la gën a déggu kàddu te moo la ko gën a neexle kon nañ ko jox kon suñ bëggee penc mi dox mbir mu ne jox ko waayam waaye bul ko jox sa waay boo ko joxee sa waay rek mu yàqu kon nañ ci bàyyi xel nodda ngoog ak fi mu soqee ko wax naa la année ba première année ci gàddaay bi wax naa la sahaba yeeg diisoo giñ ci doon def ak ci xalaat ya njëkkati ba yàlla jaarale wax yu ilham ci Muhammad ibn Abdullah ibn Saydin mile ba mu andi ko waaye wax naa la tamit ba mu jaaree ci moom yonent bi ne ko dafa jaar ci yow waaye du sa halal demal nga jox ko Bilaal moo la gën a neex baat moo la gën a sori kàddu te kat xoote kàddu gu neex da caa baax de waaye léeg-léeg kàddu dana naqari nga jaaree ca kàddu gu naqari ga ba bañ waaja la muy xoote xanaa mu nekk sa intérêt waaye da nga dégg benn waay dem ci dëkk wala nga dem ci gox noddukat ba yow sax nga jaare waay baatam bu naqari bii kenn xamul lu muy wax ndeketoo kat yow la muy xoote moo la neexut ba moom mi koy woote sax far naqari la waaye léeg-léeg da nga gis waa ji na muy xëccee baat yaak neex ga tax nga ne waaye waa ji noddam gii de moom tabaarakallaahu dafa mujj sax man am ak jeexital ba mënumaa ñàkk a julli ji kon mbir mu nekk boo ko joxee waayam rek bu ko yëkkatee rek dañ xam ne moo ko moom te su boobaa bu ko yëkkatee rek ki ko moom ku ne tamit dana dem xuy ji loola waaye xoote leen sa baat ba naqari day waral li ngay xoote kenn du xuy si dafay yàq lu bari waaye day am ñoo xam ne da lay wóor ne boo doon julli ji fekk leen ca jàkka ja ñi jiite da ngay kontaan da ngay wax ne tey ma déglu alquran ju neex billahi tey sama ruux gi du daat waaye xam na ñoo xam ne buñ ne jiitee nañuy jàngee fatiha ja nañuy jàngee saarwa boo ne la jàkk rek yow da ngay mujj tayal da ngay wax mënumaa ñàkk dem jàkk rek waaye dëgg ki ma fi fekk ak ni ma ko fekkee gënalu ma moom daal kàddu gu naqari daal fenn rek la ko ñëpp nangoo consommé kaay leen añ kooku de lu kàddu ga naqari ñëpp wuy ji ak kaay leen jël waa ji moo woote mu ne kaay leen jël foofu moom foo ko déggee lu kàddu ga naqari dootoo seetati dootoo déglooti naqari kàddu ga mais nag yaa ngay déglu la ñuy woote la ca gannaaw loola kaay leen jël yàlla bu mu nekk xaalis wala daraja wala ay ndomba tànk ku ko mën a wax lu baat ba naqari seetatoo ko waaye ñu ne wala surga ya dajee nga ne demal wooy ne leen añ bi sotti na ñëw leen añ si rawatina ba daaray naqari ca bu njëkk ba nga xam ne ñëw leen añi bu ko waaje waxee bala koo ñaareel bool ba jeex kenn ku nekk yaa ngay dajee ka nga dajee ne ko li nga ñaagal ma ci du ko wax ñaari yoon waaye nag bu jëmee ci wàllu yàlla rek nga commencé naan waa jii de baatam bu xuur bi baatam bu naqari bi li muy wax kenn xamu ko nangam ak nangam lay yàq
ndeke la muy woote moo la neexul rek bu la waaj bu la neexul nag day dem ba la muy woote naqari aleel la kon nag lu ca mën a am daal bëgg nañ ci noddu baat bu neex waaye déggee nañ ci tamit noddu dañuy sopp boo wéetee sax foo mën a nekk noddal loolu la yonent bi waxoon Abu Saïd al Xudri ne ko gis naa la ngay ku bëgg gàtt di sàmm waaye booy sàmm bu la noddu fekkee waxtu bu la fekkee ci àll ba noddal lu dégg sa baat bi jéggalu la yàlla lu dégg sa baat bi ñaanal la yiiw Abdurahman moo génnee xadis bi fa an Abdirahman ibni Abdillahi ibni Abdirahman ibni abi saata al ansariyu moo wax ne annahu axbarahu anna aba said al xudri qaala lahu inni araka tuhibu alganama walbaadiyata fa ida kunta fi ganamika aw baadiyatika fa adanta bisalaati farfa sawtaka binnida fa innahu laa yasmau mada sawti almuaddini jinnun wala insun wala shay'un ila shahida lahu yawma alqiyama qaala Abu Saïd sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Bukhari yu ca nga koy fekk demal ci Bukhari yu da nga ko fekk ca maanaam buntab azan ci safha juróom-benn téeméer ak juróom-ñeent Nasaayi moom mi ngi ko indi ci juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci buntab azan Ibnu Maajaha mi ngi ko indi moom tamit ki ñetteelu xaaj ba maanaam ca buntab juróom-ñaari téeméer ak ñaar fukk ak ñett foofu nga koy fekk. Imaam Ahmad yaa ngi koy fekk ca junne ak juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett fa nga koy fekk kon hadis baa ngoog di hadis bu wér moo tax yow sàmmkat bi may déglu boo sàmmee ba dégg ba tusubaar jot noddal donte yow kenn la nga julli yow màngaankat bi noddal yow ma ca gaal yi diggati noddal yow mi nekk ci sa bureau sax bu la neexee noddal yow baykat bi nekk sa tool état bu mu la mën a fekk moo xam yaa ngay ruuj moo xam yaa ngi ji moo xam yaa ngi bay moo xam yaa ngi bàcc moo xam yaa ngi bees moo xam yaa ngi sol gerte ga bu waxtu woo jotee ci noddal ña nga ca ànd ak nga bokk ak ñoom julli boo fa nekkee yow kenn nga julli kàddu googu nga yëkkati sa kàddu lu ko dégg daw noddu day dàq seytaane moo tax foo noddee rek seytaane daw di tojal ba déggatul kàddu ga mu door a taxaw looloo waral ab liir bu juddoo bees ñi bëgg dàq seytaane ci moom bañ mu jege ko ñu noddal ko ci noppam ndeyjoor seytaane daw ñu noddal ko ci ñu liqaamal ko ci noppam càmmooy ñaari darsu juddoo ca darsu bu njëkk bi mooy ne ndeke kon kii deena rek ndax noddu nañ liqaam nañ gannaaw nodd ak liqaam lu ca tegu julli moo tax fi mu deexee ñi di ko jullee dañ ko noddaloon nañ ko liqaamal nañ ko duñ ko noddalaat diggante baa jegee da imaam day wax dafa leen kabaar yi rek defal leen kon sàppe yi rek kabaar moo tax kon ndeke ñun ñii ñëpp buñ doon julli noddal nañ ñu ñeen ñi may déglu ñëpp buñ doon julli liqaamal nañ ñu taxawal julli gi rek moo ngi dese fu mu ne nii kon nag yàgg naag jege naag yëpp jege na rek ndax ka koy taxawal sax ba muy liqaam dafa wax ne xadd qaamati salaatu xatu taqrib la mooy jege naa taxaw julli gi duhul xatu takthir du xatu taqlil du xatu taxqiq mais xatu taqrib la mooy jege naa taxaw julli gi kon nag yéen ñi may déglu ñëpp nañ yëg ne noddal nañ ñu liqaamal nañ ñu la ca des nag mooy jullee ñu te jullee ga moom ak noddu ga ak liqaam nga dafa jege ba baamu xaatuñ ko xam naa ñu bëree bëri ñi ngay may déglu naan yàlla na yéex yàlla na yéex waaw waaw amin yàlla na yéex waaye yow mi koy wax nag ne yàlla na yéex yàlla na gën a yàgg rek na fekk bul nekk mag de góor gu baax gële ma fekkoon ko fëleet moo ko tafsir Balla Hakim la muy Baye Fall Seck mu ne ma ku yàgg mënta yàggati
boo fi xasee yàgg nag xam juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukki at juróom-ñaar fukk ku deexati nga ne waay yàlla na ko yàlla yërëm te yàggal ñu fi waaye mu ne ma ku yàgg man te yàggati de waaye tey nag ñi fi yàgg ñëpp ñoo fi gën a bëgg a yàggati keroog ba ma ko demee siyaara ji la ma jox darsu boobu muy darsu bu xam solo mu ne daal sëñ Hadi maa ngi lay xamal ne ku yàgg man te yàggati kon nag loolu nañ ci bàyyi xel waaye léegi ku dee rek nga ne waay yàlla na ko yàlla yërëm waaye te yàggal ñu fi de ba kañ nga gën di fi yàgg di wax loolu ba kañ foo ko teg kon nag mu ngoog ku yàgg man ta yàggati de kon maanaam nodda ngoog boo ko defee saytaane daw su ko defee di tojal kon moo gaaw ci dàq saytaane moo tax ñu koy dàqalee xale bi mu juddoo ñu noddal ko li xaamal ko jullee ga moo ca des waaye la ma ca jaaxal li ko yàq lépp saytaane mañ dàqoon paa yi ñoo ko xëy dàq rendi xar mi noddu li xaam saytaane daw ba kenn déggatu ko paa ya ñibbi nañ ñoo noddoon li xaam nañ ilimaan ja ñibbi na sëriñ ba dem na moo la noddu doon li xaamalam la nga xoo sa morom yi ne leen paa yi de dàq na suñ xarit bi kaay leen ñu xooxaat ko suñ xarit bi di saytaane ñi allié ak moom mi ngi nii mag ñi dàq nañ ko de ñëw nañ fekk seen kaala yi wàccee nañ fi kaamili alquran noddu nañ li xaam nañ saytaane ngay daw kenn xamut fu mu ne waay ñëw leen yéen sama morom yi ñi neexal ko mu ñëw ñi ñëw nag ñi bi na rek sëriñ ba dem na rek tabaarakallaahu ñi luye ponkalam baase mbedd ma tabaarakallaahu andi ko wàccee sees ya xoo moromam ya ñu wàccee seen tubay ya ña ngay fekki naan kaay yooyu kaay yooyu mooy kaay yow saytaane rek mag ñe la dàqoon mais ñun mag ñun ndaw ñi ànduñ ci kaay jooju lañ koy xooyee bu ko defee tamit ne ko nag xanaa dana la doy nag wax dëgg yàlla nga mën a ñëw kay ñu ngi lay neexal sax balay feccal yaa ñàkk jom yàlla may la teraanga ju tey ni doom ni mu jafee xam na yonentu yu dund ba génn àdduna amuñ ko yonentu yàlla Isa ca la bokk yonentu yàlla Yaxya ca la bokk xam na ki ñoo xam ne bañ koy xam ak téeméeri at ak ñaar fukk am nañ ko yonentu yàlla Ibrahima ca la bokk am nañ ci ñoo xam ne fanweeri at sax nañ bët bu set ñu ñaan yàlla doom door koo xam ku mel ni Sakariya ci rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba yow nga am ñaar fukki at ak juróom xamaguloo fanweer yàlla may la doom amoo dara loo njukkalee yàlla ne ko man daal li ma lay njukkalee mooy bàyyi la fi rek dem ànd ak saytaane kese loolu laa man tey ma feeñal ko nag ba nga xam ko danaa hutti mi ñu ma ci àndalee ba nga xam ko xoosam morom yi ñu ñëw ak yow jànq yaag jeeg yaag mag ñu maanaam ndaw ñu mag jeeg yu perdi ya ak ndaw yoo xamul kilifa ya su ko defee tamit ñëpp jaxasoo di fecci xoo saytaane tamit wàccee seen tubay ya loo ca man ma ne nag doom joo xam ne de ba ñuy takk yaay ja ñàkk na sens ñi feccal yaay ja ñàkk jom feccal sa jabar ji am doom amoo dara nga ne tamit maa la feccaloon yow sama jabar waaye tey ma feccal sama doom ji doom joo xam ne feccal nañ yaay ja ba muy sëy si feccal doom ja keroog ba mu juddoo waaye doom ja bu màggee dana mën a fecc de moo tax doom yi léegi ku ci xam juróomi at télé bi moo koy taal moom boole ko tamit ma ngay fecc ku ca fecc rek mag ña dootuñ mën a duggati te kat la ca ëpp góor ñuy fecc la te bu njëkk ba xam nga góor gu daan fecc gàcce la waaye léegi góor ñuy fekk ñu ñoo ëpp jigéen ñi dàq leen a fecc ba fu mel nii hegg nañ jamono joo xam ne waaye nag fecc mi ëpp na waaye dimbali leen ñu waaye góor ñi may jigéen ñi nag ñi mën a fecc foofu de lañ toll bu njëkk ba kay jigéen ñi may leen góor ñi waaye léegi góor ñi may leen jigéen ñi foofu lañ toll adduna bi tukki na wallahi li yàqu yëpp kenn mënu koo wax ñàkk jom yàlla may la doom nga waroon a am jom ne yow sama doom ji wallahi tey ma njukkal yàlla danse yi nga traversé fa bëri yàlla mënoon naa jël sama toqantal mëni yu mu nekk lu faible lu doom mënta sosoo yàlla mënoon na maa natt ma takk soxna ba pare mu yóbbu sama ngóor ma néew kartan munu maa sëy ak yow yàlla mënoon naa dogal sa bëtutu njureel bi am problème man am naa kartan sama ndoxu mëni yu baax na mais yow nekkoo ku mën a am doom conséquences yi yëpp yàlla fanqal nañu ko suñu toqantal mëni yooyu mu boole ko bala ca sosu sax fi mu jaar ak li mu traversé ak la ca dee ci maanaam zaraat ya kenn xamut duñu toll yàlla tànn ca lam ca tànn segg ko
dénk ko malaaka mu koy wattu ànd ak moom lam koy mën a wattu biir ba di dem ak a yokk di dem ak a yokk dansé ba ca ne mënoon naa yàq ci biir mu avorté ak la ca xew ñaata avorté mënoon naa dem ba ñàkk avorté mais doom gi ci boppam dee ci biiru yaay ji ñu ne nuñ koy génnee ak fa muy jaar ak la ca aju lépp lii lépp yàlla fanqal la ko mënoon naa dem ba doom ji jamono ji soxna si matu yaay ja dee bàyyi fi doom ji wala sax doom ji dee bàyyi fi yaay ji mënoon na sax ñoom ñaar ñëpp dee waaye yàlla mënoon na sax ci kartanam rey la yow jëkkër ji ñaataa fi dem xuti xaram tabaski wala xaram ngénte ndeketoo ñoom ñoo duñ ngénte du leen fi fekk lii lépp di ay conséquences yoo xam ne suñ borom fanqal na la ko la nga ko waroon a njukkalee mooy ne waay andil leen ma kaamilab alquran bi xool leen ma ñi man nga làmbu sa poos te bokk ca ñay jàng wàccee ko togg ay laax muy sarax nga rendi gàtt bi togg koy ñam ceeb yu baax jox ko nit ñi lekk ñi hendu jàng alquran su ko defee tamit paa yi ñaan suñ demee ba ngoon jot nga xooteb daayira jàng ku di ku xam diine mu jàngal leen ca ñiy sikkar yi tudd yàlla ba dënn ya tàng ngeen ñaan leen sama doom ngi ñu tasaaroo nga ne doom lii laa xam téeréb yàlla bi laa xam moom laa la lebal danga ma ko fay de noo ma koy fayee mooy góorgóorlul nga màgg fexe koo mokkal ñaareel bi góorgóorlul li may ñaan mooy jiitu la su ma deexee nga wàcceel ma kaamil bi ñaanal ma ko ma dajeeg sama borom waaye de wax dëgg yàlla doom daal man la ma lebaloon sa yaay ba muy sëy si fecc ànd ak saytaane jàmbu yàlla su ko defee tamit li ma lay lebal tertoo la yow mooy tamit tabaarakallaahu mooy feccal la doom je boo xamoon jom xamoon boppam tamit boo deexee dafa war na luye ji ay baaful feccal la ndax loolu nga ko lebaloon te kamaata diinu daanu kon nañ ko bàyyi nañ bàyyi ngénte yeeg ceet yi luye ji ay baaf xale yu góor yi léegi ñu ci bëri xamatuñ kilifa rawatina ñëw fii ndakaaru def ñaari noor rek jàpp na yow ku branché nga ku xam dara nga ku nangam nga ku yeewu nga ñëw fekk fa sa taawu baay ak ña la mag ñu terele ko nga ne dana fi xam kër gi kenn xëppun ma fi nangam yooyu yëpp lu bon la nañ ko bàyyi te dëkk yu bëri ilimaan ja ndeysaanam dafay bañ ko fa musique ak mag ña waaye léegi dara nga ca mënu ndax kilifa amatul presque daanaka dëkk boo dem tamit kenn bañatul dara ndax wala boo bañee si doo ko ñemee wax sa kër ak bopp gi sax dem na ba daanaka xilifatoo leen xilifoo sa jabar xilifoo say doom xilifoo say nangam dara nga ca mënut rawatina lépp nag feebul rek am doom mu commencé jënd saako ceeb jënd xaram tabaski nga foog ne moo la xilif ba léegi lu xale yi waxut ci kër gi du fi dox su boobaa tamit yow rajulu duyóos nga yonentu ba muy lim ñee dem safara góor ak yambar ci la bokk mooy góor gu amul kaddu ci jabaram amul kaddu ci njabootam lu leen neex ñi def te du ca mën a dindi dara kooku ku bon la li yàq tey penc mi yàq dëkk bi yàq dëkk yi rajulu duyóos ci la bokk mooy góor ak yambar te bëri lool kon nodda ngoog dana dàq saytaane nodda ngoog boo ko defee ba pare nga ne allahumma rabbi hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima aati sayidana muhammadin alwasilata walfadila wa bu'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu yonentu bi nee na ku ko wax bu yowmal qiyaama man maa lay ramu xallat lahu shafaati yowmal qiyaama kon boo noddatee waxal lile bu nit noddee toppandooral la muy wax nga wax ko waaye bu dudul bu ne hayya ala salaati hayya ala falaahi benn bu ne xam nga dana ko wax ñaari yoon hayya ala salaati ñaari yoon hayya ala falaahi ñaari yoon da nga koy remplacer la hawla wala quwwata illa billah nga wax ko ñeenti yoon door a mottali noddu ga jàng ñaan gi yonent bi ne bu yowmal qiyaama ma ramu la kon loolu lu ko gën a xam na doole lu ko ëpp doole xam na ñaareel bi ci ngëneelal noddu diggante noddu ak liqaam ñaan gu fa nit ñaan yàlla nangu ko du ko delloo buñ noddee rek ba fa ñuy liqaamee rek nga gaaw ñaan fa bu la neexee bu ñu liqaamee bala ñoo kabaar nga def foofa ñaan googu ñaan yàlla du ko delloo yonentoo ko wax laa yuraddu du'aa'u baynal adhaani wal iqaamati abu daawuda moo solo xadis bi nasaayi tirmisi yu loolu xadis bu wér a wér la su ko defee kon nag noddangoo ak liqaam ngëneel la yonent bi daana wax ne ñaari place a ngi nii yoo xam ne yàlla du fa delloo ñaan wala néew na lu mu fay delloo ñaan mu ne sintaani laa turaddaani aw qallama turaddaani du'a inda nidaa wa inda al ba'si xiina yulximu ba'duhum ba'dan
hadis la bopp seeti ko ca Abu Daawud ci buntab jihaad Daarimi yu andi na ko ci buntab salaatu Albani wéral na hadis bi boo demee ci jaami Albani da nga ko ci fekk. kon yonentu bi ne ñaari place a ngi mooy noddu fi ñu noddee ba pare loo fa ñaan yàlla nang ko. beneen bi tamit mu ne mooy fi ñu takkee xare ngir war a jaamaarloo xéeféer yeeg jullit ñi war a xeex loo fa ñaan yàlla nang ko. waaye noddu nag am na yuñ ci bañ am na yuñ ci sopp booy noddu liñ bëgg nga laabal ci xaddas laab ci xabas boo waree sangu jëna ba sangul soo warta sangu jàppal soo xamee ngantal jàpp fekk tiim nga. waaye nag kay boo noddoon fekk yaa ngi janaba terewut noddu ga wér na duñ ko baamu xaat waaye nag booy noddu te fekk yaa ngi janaba ca biti jumaa ja ngay ne koo xam janaba wartu dugg ci jumaa soo noddee fekk jàppoo wala tiimoo noddu ga wér na kenn du ko baamu xaat waaye boo àndeeg tiim ànd ak jàpp waaw ndeem ngànta xam na ca jàpp ga nga tiim mu gën a baaxati ndax mooy connexion bi tax nga gën a mën a connecté wu njàpp li dafa taxaw waaye jënd connexion su ko defee na nga mën a connecté wu directement ci sa borom ci baat yu màgg yi ngay tudd yonentu dafa daan sib tudd turu yàlla fekk laabut nit sax nuyu na ko fekk maanaam laabut mu ne ko may ma jàpp man laa fay nuyoo ci asalaamualeykum wa aleykum salaam jooja turu yàlla woowa muy tudd rek muy baatab salaam ndax salaamul muminul muhayminu mu bañ ko tudd fekk jàpp ndax jullit bu jàppatul rek amatul connexion te xam ngeen ne ko ci amul connexion nag ku la woo du la jot koo woo du ko jot jamono ji nag nit ñi connexion wu seen morom lañ gën a bëri la sa c'est connexion wu seen borom koo woo mu ne nikkita pa ma ne mbaa yàlla lay jokkoo fekkee yàlla lay jokkoo dina baax waaye nikkita pa yëpp sa morom rek li ñuy jokkoog suñ morom yi mu ëpp li ñuy jokkoog suñ borom yi toroxtaane dal nañu su ko defee dañoo bëgg booy noddu nga jublu xibla loolu lu baax la buy ci masabu Maalik dafa ne illa li isma ngir déggale loolu rajo ko folli kon boo jubluwul xibla tamit rajo bi dana ko yóbbu fenn waaye liñ sopp même buy rajo nga jublu xibla waaye am na baat yoo xam ne boo ko tuddee booy noddu ba hegg ci hayya ala salaati da ngay gestu sa wàllu ndeyjoor bu ko defee tamit nag hayya alal falaahi nga gestu ci sa wàllu càmmooy noonu la ko daan Bilaal doon defee waaye dañuy bëgg booy noddu soo ko mënee nga jël sa ñaari baaraam yi poli baaraam yi saaga kaaya wala taayaay kaaya nga saxañ ko ci sa nopp bi Bilaal noonu la daan def day tax li ngay noddu gën a déggatulu kon nodda ngoog tabaarakallaahu nañ bañ nag ci noddu gi di xëcc lu xëccuwut wala ñuy ñàkk xëcc luñ war a xëcc nañ bañ a yàq baat yi bokk na ci noddukat yi allahu akbar foo ko teg allahu akbar mooy ay junji rek ay junji ko la ko xooloo allahu akbar lañ wax waaye nga ne allahu akbar wala nga ne allahu akbar yow ngay laaj ndax yàlla xam na di xam sa googu istifham la allahu ndax yàlla xam na ku la ko wax kon nag wala nga nekk ci banaam ashhadu an la ilaha illallah nga ne ashhadu an la ilaha illallah yow ki ngay woo bu ñëwee ñëpp daw ashhadu mooy firi gaynde gi ñëwal waaye gaynde gi benn la ashhadu lañ bëgg wax moo ne waaye boo ne ashhadu rek mooy gaynde gi waaye beneen bi mooy bu ñëwee ci hayya alal falaahi da ngay dégg hayya alal falaax daal di sidda ko waaye yow dañ la hooteel ci texe gi yow na nga ne maa ngi woo baykat bi falaax mooy firi baykat kon ñaareel danañu yàq baata falaax rek waaye boo ko siddaa rek muy firi baykat ashhadu waaye boo ne ashhadu rek muy tekki gaynde allahu akbar waaye boo ne allahu akbar da ngay laaj ndax yàlla xam na akbar waaye boo ne akbar tëcc ko ay junj yi rek lay tekki kon yàq gi ñu yàq noddu te mu bëri lool tax na daal dëgg-dëgg noddu jeexital gam waroon a am dëgg-dëgg amatu ko ci lu bëri ndax léegi suñ jàkka yi rawatina jàkkaay ndakaaru yi daanaka xam na ci jàkk yoo xam ne bu la fa noddukat bi fekkee daal bu noddee doo bëgg lu xaañ ko rek wala jug songoog moom xeex ak moom ndax dafay foñ loo mais bégloowut bashiru wala tunaffiru la yonent bi doon wax waaye dem nekkoon ku doon liggéey ba retraité jàllar bi ku ñëw retraité nga nekk ci koñ bi bëgg a xam accès ca kees ga rek ne man kat ci noddukat yi laa bokk ñi ne maay wax maay ci li xaamkat yi ñii ne déere maa war a wax bisimilah imaam war a ñëw ñi ne maay denc ci kees ga ñi ne maay laaj dëgg daal la ca ne yëpp kenn mënu koo wax yéen a ma ko gën a xam ndax suñ jàkka yi li ci nekk ci feebar doy na feebar
jàkka yañ waroon a dem tey mu nekk hôpitaux ya ñu war faa dem faju ji jàkka yaa gën a feebar ña fa nekk waroon a faj nit ñi ñoo gën a feebar di ci gën a bëri ci xëccoo daraja rek ci yu kenn xamut kon noddangoog ak ngëneel yu rëy li mu làmboo su ko defee nañ mooy tuddi ko yàq baat ya nañ mooy tuddi ko timit tabaarakallaahu di noddu te fekk yàlla taxut ndax képp ko noddu te yàlla tax yonent bi nee na juróom-ñaari xar rek ku ko noddu bu yowmal qiyaamee te fekk yàlla tax yow boo deexee suuf du lekk sa jëmm ji mu ne noddukat yi bu yowmal qiyaamee tamit ñoo ñay gën a yëkkatiku daraja al muaddinuuna atwalu anaqan yowmal qiyaamati la yonent bi wax waaye loolu nag bañ koy wax mooy noddoo ngir kees gi de noddoo ngir sarax ya de nodduloo ngir nangam ak nangam de da ngaa noddu rek li wajhillaahil karim kon ayaat yaa ngoog ci ay wallazina amanu laa tattaxidu alladina ittaxadu diinakum husuwan wa laiba min alladina utul kitaaba min qablikum wal kuffaara awliyaa loolu wax naa la ko su ko defee xam naa ne bu subaa ci waxtu wi boo ma toppee ma ñëw ak yow nag ci fanweereelu yaa ayyuha ak juróom-ñaar foofu nag yàlla nga cay wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuharrimu tayibaati ma ahalla allahu lakum wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadina wa kullu ma rasaqakum allahu halalan tayiban wattaqullaha alladi antum bihi muminuna maayida aya 87 jëm ba 88 da nga ko ci fekk su ko defee suba mooy nekk suñ bopp darsu yal na yàlla yóbbuñu ci wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu koy fexe nga xañ ko ko nag doo ko fi defee du ma ko fi defee doonte yow ginnaaw bi nga seetaane vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi